dalati len ak jamm ci li gëna fess ci xibaar ci site internet bi té ñukoy doré ak walum basketball waxtané Maurice Ndour nga xamantene mom modi capitaine équipe basket ak Amadi Ndiaye mi nga xamantene mom modi défenseur bi ñom ñaar daal di tékki seen nombay tank ginnaw biñu waré dem ci coupe du monde bay am ci Chine fanwéri fan ak ben ci wéru août gi ñu nekk ba fukki fan ak juroom ci wéru septembre gi ñu dëgmal li waral bobu les démissions du dara aloutul jour yi dañuy laaj ci seen prime bi ñeel seen walum qualification waye tamit walum participation bi nga xamantene nguruk Sénégal boba ak légui mo ngi ci teud joxulen ko waral nak ba jour yi waxtu bi le rek mer ba foot lañu daal di def déggo wotu ñu ben yoon ak wa Fédération Sénégalaise de Basketball waral ba jamono jojé nak ki di Maurice Ndour ak Amadi Ndiaye daal di tekki seen nombay tank genn ci tanier ba lañu daal di def ndax te yoy ne gaynde ñom nak dañu taxaw temb rek ngir ñu fay leen seen prime de participation waye yit prime de qualification yi nga xamantene mom lañu amal waral nak ba jamono ji buñu sukkandiko ci wa RFM joxe bobu le xibaar ñu ngay xamne ni jour yi ak ñi nga xamantene ñom ño faré ci walum fédération de basket bi ñom ño déggo tul ben yoon ci cadre ya ñi waxé rawati na rek seeni walu copa ki nga xamne mom modi Maurice Ndour ak Amadi Ndiaye ñom nak dañu japp rek ne ñaka baña fulal gu mot sekk lañu néméku ci ñi leen fété kaw ta nek ci fédération ba ci lolé sax nak daal dinañu jokko ko ki di Elhadji Sarr mom mi yoru mom mi nek chargé de com bu Fédération Sénégalaise bu basketball muy deugal bobu le xibaar di xamlé rek né ab démission daal dina ci am manam ñaari gaynde yoyu genn nañ ci tanier ba fasiyene wu ñaa dem fanwéri fan ak ben ci wérum août gi ci Chine ngir amal seeni jongante ci Coupe du Monde ñéla walum basketball akum 2019.